Cour des comptes c'est la Cour de justice c'est la deuxième fois muy àtte nit muy àtte jamonoy Dia Mamadou Dia ñoom le clan Mamadou Dia lañ fi àtte woon après Idrissa Seck aujourd'hui ce sont les ministres des 5 ministres là. Donc c'est la troisième fois muy jéem a àtte. des na ndax 8 ministres yeneen yi nga xamante ni ñoo ci topp en tout cas daal dinañ leen suivre de très près les dossiers judiciaires yi nga xamante ni ñoom lay nekkee ci haute cour de justice ak évolution yi nga xamante ni daal dana ca am actuellement nag dañuy dem fële ca Diamniadio ñëwaat ci dialogue national bi yéen ñi nga xamante ni ci yéen laay tàmbalee tey yem ci yéen saa su ne les internautes maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maa ngi gis seen réaction inspecteur Colombo egsi na Lamine Ka jërëjëf yow ci contribution yi am solo yi Badara Silla Makhtar Fall ci Moone Azou Djoubay Djiba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam Azou Jawrin Diassé dialogue national bi déjà ban impression ngay am rek ci discours bi nga xamante ni son excellence le père de la patrie Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko fa. Bon c'est bien parce que moment bi ñu ko def dara xewul te liñ fa war a waxtaan liñ fa doon waxtaane tey mooy naka la ñuy demee élection naka la ñu war a gérer milieu politique bi d'ailleurs mi ngi koy wax nee na xaw ma ñaata parti ñoo nekk Sénégal 300 et quelque. 86 14 ñoo nekk en règle. 14 ñoo ci nekk en règle. 396 396 partis politiques 14 ñoo nekk en règle. ñoo respecté les normes. tey jii bu fekkoon ne dañuy radical def justice pure kon di ci yëpp la ñuy dissoudre ba mu des 14 yooyu nekk en règle. donc d'après li ñuy jot a dund. ci monde politique bi. laaj na politique sénégalais ñu stabiliser ko. teg ko ci code boo xamante ne dootul dépendre ni ci président ni ci premier ministre ni ci opposant wala kii dafay nekk benn service bu autonome bu indépendant bu libre boo xamante ni waxtu bi bu jotee mu def ko ñu teg tous les enjeux yi nga xamante ni ku bëgg a laaj kàddu askan wi ci yoon woowu ngay jaar. nga xamante ni dootul am werante dootul am xëccoo dootul am kii ñu yemale ñëpp quoi. parce que politique bi li muy lekk ci énergie ak ci xaalis bari na trop ak ci temps waaw li muy lekk ci alalu askan wi ci temps ak ci énergie bari na trop te ni ma ko gisee ni bari na ñu nga xamante ni politique la ñuy dundee politique li ñuy dundee quoi. ndaxte lii moom 394 partis yoo xamante ni ñii ay récépissé lañ yor te bu ñu demee ànd ak seen jabar ak seen doom bu ñu demee voté 0 la ñuy am ñoom ñëpp dañ leen war a tas. wax nañ def tamit boo demee élection ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon boo jàllulee 5% war nañ la mën a war nga mën a bàyyi keneen ñëw quoi tu vois donc bon statut chef de l'opposition bi bon man je suis pas d'accord. Tu vois war nañ créer aussi bulletin unique tu vois bàyyi xaalis sénégalais yi ñuy yàq tu vois tu vois y a beaucoup de choses yu nga xam et puis duma ci gën a jaaxal am na ci ñu fa 80% ñi dem foofu tey depuis Senghor ba léegi ñu ngi fi. comme kan ak kan. xam nga ñu ma lay wax waaye. ndax xam ma de man de toog ay kuy laajte daa toog. comme kan ak kan. te bari nañu parce que tey jii boo jëlee. Moustapha Niasse. Aminata Mbengue Ndiaye. Khalifa Sall. nu mu tuddati parti socialiste moom daanaka ñu fa nekk ñëpp ñu fa toog tey comme parti socialiste jamonoy Senghor ba léegi ñu nga fa moom. est-ce que ñii soxlawuñ seen expérience. kenn lan. ndax soxlawuñ seen expérience ak dëkk bi li ñu jot a traversé moom soxlawuñ seen expérience. bon Moustapha Niasse de moom discours bi mu fa def tey moom baax na. man xaw ma discours boobu fu mu ko dencoon ba muy def politique ba léegi man kay doo ko dégg. Moustapha Niasse daaw ma ko suivre. waaw Moustapha Niasse toog fii président assemblée nationale. daaw ma ko suivre. discours nga wax xam nga pré assemblée bokkul assemblée cour la. waaw day gàgganti. waaye damaa ragal ñi dañoo bàyyi bay waaje kii doog a nekk ay sage tu vois moom daal mi ngi noonu de toute façon daal man ñi ma fa gis ñu ci ëpp ak 80%. ñooñu politique moo leen di dundal mais dundaluñ Sénégal waaw doy na nag quoi vraiment puis man dialogue bi peut-être que du Macky Sall moo ko fi bàyyi woon le 28 juin le 28 mai. mu nekk kii de dialogue. oui
peut-être que xam nga Diomaye dafa bëri war ma quoi dafa baax mais grave même bokk ma ak moom ligne éditoriale de politique nag quoi vraiment. mais Ousmane Sonko moom bokk nga ak moom ligne waaw rupture radicale la situation. ndax bokkook Bassirou Diomaye ligne éditoriale politique. mais bokk nga ak Ousmane Sonko ligne éditoriale politique. waaw bokk na ñoom ñaar seen différence lan la. dañuy complémentante ay complémentaire lañ. ñoom ñaar waaw éditorial politique. dañuy complémentante ay seen caractère bokkul quoi dañuy complémentante. mais Bassirou Diomaye dafa kii quoi dafa xam naa loo tax yàlla indil ñu ko pour mu apaiser situation bi. tu vois Sénégal ànd nekkaat ci jàmm ñu mais li nga xamante ni daal moom la ñuy ñaan mooy que sénégalais yi sonn nañ ci politique bi façon bi ñuy politiquer ak homme politique yi. sonn nañ ci quoi vraiment war alalu Sénégal li muy dem ci politique dafa bari trop quoi war nañ ko yeesalaat quoi tu vois et puis li ñuy tënk aussi ci seen dialogue yi buñ paree nañ ko appliquer quoi nañ ko xam nga mi ngi may fàttali Amadou Mahtar Mbow dialogue bi ñu fi defoon la assise des kii la c'était bien quoi tu vois mais loolu bu fekkoon ne pratiquer nañ ko kon heure bi sax duñ nekk fii li ñu dal duñu dal même Sidi Jamil mi ngi koy wax ci biir kii bi mi ngi koy wax ci biir kii bi quoi nee na loolu bu fekkoon mettre woon nañ ko en pratique kon heure bi li ñu dal yëpp duñu dal quoi. te li fi xew depuis 2021 ba fi mu toll nii yëpp seen irresponsabilité moo ko jura ñoom ñëpp je les condamne tout quoi. tu vois ñëpp ñu nekkoon foofu ñëpp quoi. classe politique bi yëpp quoi. ñu nekkoon ci dialogue. oui la majeure partie parce que waruñu woon seetaan dëkk bi muy àgg ci dimension bi mu àggoon quoi ay 81 morts à cause de quoi pour lan. te nga xamante ni yow da nga fay gis ñoo xamante ne boo leen laajoon lan mooy seen métier en dehors de politique xamuloo ko mosuñ liggéey yor seen récépissé rek di ci business doy na ko te nit ñi liggéey. baa de licence. mais ça va quoi doy na nañu xam nga fixé. civil bi nag jawriñ gis nga fa société civile bi. fii ñëpp xam nga fii. communicateur traditionnel yi. jawriñ de. mbay peex de nee na jooloo li baaxul ci géwél xaaral. jooloo li bi dama koy fogal. kan moom mbay peex. mbay peex géwél la kooku du daanu de. kooku moom c'est l'art de moom mais li nga xamante ni moom moo am vraiment da ngay gis élection législative yi passé ñu leen woo ci benn bulletin unique ñu ne duñ ko nangu quoi jël 8 milliards def ko ci ay bulletins yoo xamante ni tu vois mooy loolu xoolal parrainage bi ni mu fi amee woon parrainage bi da ngay jël homme politique yi wàcc ngay remplir yóbbu ay tonu këyit ak sa clé duñu xool sax këyit yi nga remplir ko tu vois yëpp ci ay maire caaf lay mujjee tu vois y a beaucoup de choses à dire quoi xawma lan lañ fay jëlee nag quoi mais vraiment nañ ci génnee loo xamante ne vraiment day nekk lu pragmatique ak lu rationnel lu logique loo xam ne du ñu tardeel dëkk bi si wàllu tu vois si wàllu temps ak économie quoi parce que le Sénégalais lam daal li ñuy def ci homme politique yi xaj na ci askan wi quoi. et puis le financement des partis politiques là mais parti politique bu mënul financer boppam na bàyyi ko ñu jël suñu xaalis di ko jox parti politique yi quoi tu vois. foofu quoi politiciens yi moomuñ dëkk bi quoi. d'accord tu vois. waaw tey de moom yaa ngi déroulé moom. c'est normal c'est logique. tey yaa ngi wax xam yaa ngi déroulé. mais nañu def affaire bi nañu def affaire bi mu radical mu pragmatique mu efficace quoi bu ñu jógee et puis nañu boole présidentielle beeg législative yi def ko benn. mu ni. parlementaire législative yi ak présidentielle bi nañ ko def benn. non bu njëkk ba noonu la meloon non bu njëkk ba noonu la meloon bu njëkk ba dañ daan voté présidentielle voté législative. non bokk na ci li ñu war a waxtaanee si dialogue bi sax. waaw loolu jarul waxtaanee dañ koy def dañ ko war a def parce que dañuy perdre temps. parce que man dinaa kat foofu dafa sori jam ñaate dama am oto ku may yóbbu. et puis foofu la ñu nekk di def affaire sentiment discours rek. jawrin waaw mais damay wax li nga xamante ne suba ba léegi maa ngi toog di leen suivre. tu vois mais bon
c'est bon quoi, c'est bon à écouter quoi, mais c'est discours la rek quoi. Tu vois, nañ pragmatique quoi, nañu xam nga nañu efficace quoi. Le Sénégal est en retard, mënuñu def di politique 5 mois sur 5 ans sur 5 ans. 1 an sur 1 an, 365 jours. Après les autres nekk à côté di perturber, di rouber, les Bougane fii, les Barthélémy fii, les ma Demba Sock fii, les ma kii la. Mais c'est Sénégal dafa neex quoi. C'est bon contre dialogue regarde-moi loolu rek ñàkk war ma boobu. yow borom réew mi woote nga naan da ngay contre dialogue wala da ngay dem di da ngay contre quoi. contre courant. comprendre nga borom réew mi moo wootee kilifa réew mi borom réew mi bu wootee kenn warul yëngu léegi au nom de la démocratie moo tax moo leen may sañ-sañu manque de sens la loolu c'est pas du bon sens amuñu conseil yu baax. Tu vois Diomaye n'est pas le président d'un parti, c'est le président de la République man bu fekkoon ne maa yor service de l'intérieur kenn du yëngu tey borom dëkk bi day wax kenn du yëngu fenn. amul contre dialogue amul contre kii kuy programme na ko programme ginnaaw suba wala dimanche bii di ñëw kenn du wax. il faut que ñu éduquer Sénégalais yi quand même. jërëjëf dictateur non c'est le président de la République moo woote pour ñu waxtaane naka la ñuy demee ci wàllu politique nga xamante ne kenn dootul am looy joxoñee sa morom loolu la du affaire de parti du affaire de kii tu vois. parce que dañu mës a sonn heure bu ñuy dem ci élection dafay ay poste électoral dafay bëri ay coow bëri ay xuloo bëri kii système bi nii ne léegi ñu ne ñëw leen ñu toog waxtaan ñu xool naka la ñuy demetee politique naka lañ koy rationaliser naka la ñuy ban yoon la ñuy jër bu subaa bu élection bu amee kenn du am jafe-jafe mais le président bu amee yéene boobu woote pour ñu waxtaan mais avoir au moins le bon sens nga ñëw toog waxtaan bu fekk da nga am lu la metti nga wax ko foofu. bu dee da nga am loo xamante ni bëgg nga ñu yokk ko ci nga wax ko foofu bu dee da nga am loo xamante ni bëgg nga ñu wàññi ko ci nga wax ko foofu mais ngay ruubee di créer situation gauche droite mais dëkk day am kilifa. mi ngi noonu kàddu yi am na solo loolu internet yi baa ngi ñëw ci yéen gis naa réaction yi nga xamante ni yéen a ngi koy def comme d'habitude mën ngeen fi bàyyi fi ngeen ñuy seetaane tey bu dee Sénégal la ngeen wax fan ngeen nekk ndax yéen a ngi Daara Jolof